Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar di ñëw jàkkaarloo ak yéen seen chaîne YouTube bi nekk benn waxtaan officiel tey nag secret bi mu ne andil tey dafa jëm secret mahabba doy rataxal diggante di neexal diggante avant loolu damay am lu may leeral rek mooy ñi nga xam ne dañ may yónnee message WhatsApp wala di ma woo di ma laaj dama bëgg nga leeralal ma lii dama bëgg nga jox ma secret nangam man secret yi may joxe yëpp amul ñu may ber wala nangam lépp si YouTube bi laa koy joxe bu ma kenn envoyé message ne ma naa ko jox secret foofu lépp ma ngi si YouTube bi li ma leen jox si ay vidéo kenn xamu nu mu toll lépp mi ngi fi dégg nga ma damay yemale ñëpp ni ma koy joxee foofu noonu ne ñëpp dem foofu noonu dinañ gis vidéo yi may joxe am ñoo xam ne lay woo di la sànni xeer ñi dañ lay woo pour ñaawal la wala leneen waaye nag yàlla baax na ñun moom mbir mi métti na waaye dinañ continuer di ko defal ñi nga xam ne ñu baax leen nekk si YouTube bi fii di ñu suivre vraiment si lu baax si lu rafet ñooñu yal na yàlla may ndam ñoom ñëpp kon nag loolu parenthèse la woon rek bu ma doon ubbi tey secret bu am solo lool te garaaw laa leen andil wax dëgg neex yàlla te seen ko am na ñu ko defal itam te baax na muy secret bi ngeen gis ni ngeen gisee ni ngeen koy bindee kamatara ni ngeen koy bindee waaye nag yéen a ngi gis noonu 4 cases la ñeenti cases case bi nekk seen côté ndeyjoor ak seen côté càmmoñ bu nekk seen côté ndeyjoor yow mi bëgg yaay def sa tur ak sa turu yaay comme sa tur ne si kaw maanaam yaay nekk si kaw noonu ak sa ndeyjoor defal sa tur ak sa turu yaay sa càmmoñ defal turu ki nga bëgg si case bi ngay gis noonu te mu vide defal turu ki nga bëgg ak turu yaayam nga wàcc si suuf noonu ba tey sa càmmoñ turu ki nga bëgg ak turu yaayam comprendre nga li ma leen bëgg a wax waaw bu ngeen xoolee si kaw noonu ñaari case yi nekk si kaw loolu yow ki bëgg yaa ko moom yaay bind sa tur ak turu yaay ñaari case yi ne si suuf ne à côté si gauche si sa càmmoñ yaay bind foofu turu ki nga bëgg ak turu yaayam mais ñetti exemplaire ngeen koy bind maanaam ñetti feuilles comme nii ñetti feuilles yi nag day tekki ne bu si nekk dafa am loo ko war a defee muy benn bi da nga koy ëw nga tag ko wala nga seet noo ko defaree ba tag ko beneen bi da nga koy sëf fu 10 beneen bi itam da nga koy sangoo ñetti guddi nga boole si parfum bu neex nga boole ko si parfum bu amul alcool nag day doon yaakaar naa leer na dama koy gën a leer rek ndax bëgguma ko ma envoyé message ne man déet affaire bi leerut nangam mi ngi nii maanaam fi nga xam ne dama ko bind te amul dara te mu ne si kaw noonu te vide foofu ngay def yow sa tur ak sa turu yaay yow mi bëgg boo xoolee sa côté ndeyjoor itam am na boo xam ne tam dafa vide foofu ngay def tamit yow sa tur ak sa turu yaay boo demee sa côté càmmoñ am na ñaari case yu vide loolu ki nga bëgg turam ngay def ak turu yaayam nga ñëwaat tamit si suufam def turam ak turu yaayam comme bi beneen côté bi noonu dégg nga waaw bu ko defee ngeen am ñetti bee ngeen sëf ko beneen bi ngeen tag ko beneen bi ngeen sangoo ko ñetti guddi boo xam ne dañ ci boole parfum ba nga xam ne moom du am alcool waaw muy secret boo xam ne ni secret bu am solo la defal nañ ko ay nit te gis na résultat am na si ñoo xam ne sax macha allah dañ ne yàgg nañoo def ay secret waaye yii macha allah daal jarabu nañ ko te saxi na kon nag ñu fas yéene woon rek séddoo ko ak yéen di ñaan nag ne képp kuy def dara fii te mu nekk lu baax nekk lu jub yal na ko yàlla nangu secret bi nag dugal xaatim bi dafa xaw a jafe foog nga jox ku ko mën wala ku ko mën koo liggéey xam ni ñu dugalee xaatim dégg nga mu rab ma mu sala yu demee noonu foog nit ki mën koo xam foog nit ki xam itam ni muy liggéeyee si wàllu yooyu comme ça mu mën a jàpp ak itam yenn ay ngelaw daal yu bëri mu ngi ci daal waaye yàlla baax na incha allah yal na yàlla daal saafara ko ba képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo di ko def yàlla def si fatku yàlla defal la si wax dëgg na yàlla baatin ba nga mën see gis natiija gis si résultat yal na yàlla defal nañ jàmm defal ñu ko defal ñu tawfeex tey si rataxal diggante yi neexal diggante yi faj aaj yëpp si zaar rek si baatin asalaamaaleykum wa rahmatullah ba suba ak jàmm